muminuuna ixwa nga xam ne day dellu ci principe waaw ndax mbokk gi nag lu mu rëy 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 ak lu mu dëgër dëgër su yowmal qiyaamee yàlla dina rompre lien yi fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yowma idin wala yatasaaluun waaw bu yowmal qiyaamee moom lien de parenté yépp la yàlla di rompre waaw ndax li la koy won mooy yawma yafirru almar'u min axihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani ñépp ay dawante moo taxoon ma ne mbokk de suñ ko doon dund comme ni ko lislaam bëggee dara du ko dàq waaye mbokk léegi ak tur rekk a fi nekk xam nga dama waxoon ne xaritoo gi xëy réccu lay jur waaye mbokkoo gi itam mbottente rek la mbokkoo gi ak ñi ma gis ñu koy dunde léegi mbottente rek la mbottente parce que kenn ku nekk yaa ngi xool noo yàqe sa deru moroom bu njëkk de mbokk famille ku ma saana tekki rek ñépp tekki nañ bu sa nijaay tekkee wala sa baay bu sa rakku baay wala sa magu baay moom la ñoo tuddee baay tëx wala sa bàjjan dalay tekkiwaale wala sa doomu bàjjan bi wala sa doomu baay bi ak sa doomu nijaay yi cousin yeeg cousine yi ku ci masaana tekki rek dafay bëgg nga tekki nga xam ne mag ña lañu xamoon mooy am bokk waaye suñu jamonoy tey ji nag am beru waxuma la ngay beru sa cousin bi wala sa cousine bi wala ngay beru sa bàjjan beeg waaye léeg-léeg da ngay gis sax ku am beru ndeyam wala beru baayam waaw individualisme égoïsme moo dominé suñu société ndax ki am alal laata muy am alal juddu ndeyam ak baayam yar ko waxuma la ay nàmpal gaag waxuma la ay sang gaag xottil yére gaag jox lekk ak jox naan ak waxuma yooyu de waaye boole ca fayal la say étude école d'excellence yi ci lañ lay dugal di la fayal yàlla bu mu nekk école privée ñi di la fayal say étude commencé préscolaire élémentaire ba na ngay àgge université nga xëy am liggéey takk soxna soo xam ne fa la sa yaay doon jure fekkewu ko fañ la doon nàmpale fekkewu ko fañ la doon sangaka tëralaka yëkkati fekkewu ko fañ la doon joxeele dépense ngay añaka reer ak ndékki fekkewu ko fañ la doon fayale say étude fekkewu ko fa nga doon feebare ñu lay faj fekkewu ko ak yeneen yoo xam ne jotaay bi du ñu may ñu mën koo tudd wala sax suñu xel demu ci kooku mooy xëy rek nga bëgganteeg moom jigéen de nga bëgganteeg moom xëy takk ko mu tegal la ay conditions yu nga xam ne danaan la yow daal na nga exclure sa ndey ak sa baay ki sa dund te nga ñëw maag yow kase mooy ki ngay takk mu ne la paa bi dafa naqari deret mère bi dafa naqari deret mënuma dund ak ñoom wala koo xam ne bala nga koy takk la lay tegal condition ne la man bokkuma ci jigéen ñi sëyali goroo ki njëkke de waaw man sëyaluma ay goroo ki njëkke lu yeel ma appartement boo munta tabax kër boo ma nee tabax kër nga tabax dem beru fa yaag say jabar ak say doom yi ngeen di am boo munta tabax nag nga luye ji appartement waaw appartement boo xam ne yaa nga cay fay weer gën jaa néew 300 000 gën jaa néew laa wax de 300 000 mën naa dem 500 000 mën naa dem ay millions mën naa dem lu ne waaw nga dem nag ba nga xam ne loola moo lay pénaliser ba doo mën a sax tabax kër ngir rek dund individualisme waaw moo tax ma ne mbokkoo gi moom mbottente rek ndax ki nga jur kay bu demee ba moo lay beru nga xam ne kon ana njariñul mbokk léeg-léeg nga gis ci famille ñaari nit ñu bokk ndey ak baay ma sàmba ak ma demba ñoo bokk ndey ak baay ma demba day génn ca mbedd ma ne ma sàmba mii de ñoo bokk ndey ak baay
waaye amul benn njariñ ca kër ga de yàlla xam na ne musta joxe dépense ab kilo café sax musu koo jënd indi kër ga kilo suukar sax de musu koo indi ca kër ga waaw du fay courant du fay ndox maay jënd saako ceeb yi maay jënd suukar si maay jënd café gi maay fay courant maay fay ndox waaw moom de jëmmi boppam gi sax da cee nay yàlla xam na ne yére yi muy sol sax maa ko koy xottil maa koy jëndali dàll soxnaam saa yu amee doom maay jënd xar mi ngi koy ngéntee dégg nga de maay jënd xar mi ngi ko ngéntee gisoo keroog ciitam nga ñetti sañse yi soxnaam si sañse yépp maa ko jënd sama xaalis la jar du def dara ca kër ga waaw sama yaay feebaroon na fi man mii maa ko faj ab dërëmam demu ci moom de du tegoo ak sama yaay loxo du tegoo ak sama papa loxo frèram yi sëram yi de musu leen a mayub dërëm man daal maay def lépp bu ko defee ñu ne ko moom de baadoola na yow de jàmbaar nga yow de kon sonn nga mu kontaan waaw kontaan nga xam ne yow da ngay yàq sa image yu rakk wala mag bi nga bokkal ndey ak baay pour sagu maanaam yow sàggi sa sagub frère bi nga bokkal ndey ak baay pour sagu est-ce que mën na nekk waaw moom da ngay sëggal ki nga bokkal ndey ak baay pour siggi mënul nekk te loolu moo xew ci société léegi bi waaw bu ko defee ñooy la jàmbaar nga moom moo baa doola wala ñooy la yow sonn nga de yow de li ngay daj ginnaaw yaay fay courant ndox ak yaay jënd ceeb yaay jënd diwlin yaay faj ñi feebar yaay def lépp yow de sonn nga waaw wala nga gis ko àttana xas jëkkëru sëram bi mu bokkal ndey ak baay te jëkkëru sër ba kat mën naa am seen cousin la wala yooyu seen doomu nijaay wala doomu bàjjan moom de moo yor suñu rakk ji waaye defut ci moom dara sàllaaw ñoo ko céetal de sàllaaw de ñun ñoo koy xottil ngénte lu mu am de ñooy jënd xar ya mënuñ ko woon def fóotu biir néeg rek maa taxoon ma ne mbokkoo gi daal mbottente lay gën a nuru léeg-léeg nga gis koo xam ne day génn ci mbedd mi ne diw ñoo bokk ndey ak baay de wala sama doomu nijaay la wala sama doomu bàjjan la de jubluwuma ci yàq koog dara waaye kër gii mu jënd de su ma tàgg woon du ko jënd waaw oto bii muy war de su ma tàgg woon du ci dugg ndax yàqum xaalis la wala ndaw sii muy bëgganteel de su ma tàgg woon du dugg ci moom ndax du ko baax ñu ne waaw moom kay moom xam nañ ne du ko baax kay moom kay mas naa def nangam ak nangam waaw léegi yow xam nga ne kër gi baaxul ndaw si baaxul oto bi baaxul looy génne ca mbedd ma di ko wax léegi yéen a bokk ndey ak baay wala sa doomu nijaay la wala sa doomu bàjjan la kooku amuloo frontière ci moom jàkkaarloog moom jàkkaarlool ak moom nga wax ko ak respect nga wax ko ci terme yoo xam ne day xam ne yow mii da nga koo bëgg a laabire da nga koo yéene jàmm moo tax daal xam naa ne ku bëgg a mucc bëgg a noppalu ànd bi dee ko lal ci principe loolu laay wax de man de dama naan léegi moom est-ce que sax jotul ñu dund rek innamal mu'minuuna ixwa waaw moom parce que li ci mbokk ak li ci xaritoo yépp buñ ko dundoon comme ni ko lislaam bëggee comme ni ko ngor bëggee comme ni ko diine yu baax yépp bëggee dana baax mais ñun dundeetuñ ko noonu waaw moo tax nag ginnaaw nag ay comportement collectif la yoo xam ne su fekkee majorité bi dunduñ ko yow nga nekk kenn wala benn minorité bëgg koo dund du am sens xam naa liy tane daal mooy àndu principe nga xam ne koy àndalati bul ko teg ci cadre xaritoo wala nga teg ko ci cadre mbokk geño wala meen waaye nga teg ko rek ci cadre mbokkum diine nga xam ne xëy na bu la tegee déception wala mu indi trahir la teewut xëy na teg na la déception trahir na la waaye teewut moom ma ngay des di ab jullit bu dee ab jullit la ma ngay des di beneen diine ndax xëy na bàkkaar buy génne nit ki diine moom macha allah yombewul noonu mbokk yi ñu ngi leen di ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di leen invité ngeen ñëw abonné wu bu baax ci suñu chaîne YouTube yi di yaatal xeltu yin ak Mouhamadou Diakhaté TV wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu'minuuna ixwa
nga xam ne day dellu ci principe